cor sa gëm ki cak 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 sa gëm ki cak def leen ko li ko yàlla def mu noppal leen ba ngeen ko deful li ko yàlla def mu jaaxal leen aw leen tegin cey sama waa ji ay sama waa ji ay waay lii baa jàmm la kii mbooloo mi génn Colobane rek ba fekkee ne ñi nekk foofu ñoo la jaay ñoo ñëpp ñoo la jaay Colobane maasu Colobane fu mu mën a waa kii mbooloo mi moo dajale moom lii moom est-ce que raxul ay jinne ah ngeen yaakaar mbooloo mi raxul ay jinne kii bëgg gi ko ñi bëgg moo ma yéem Ousmane Sonko bëgg gi ko ñi bëgg man moo ma yéem man Mbaye Mandaw ah te ñële nag waa ñàkk jàmm du ñu jokk si di yàq dara plus que ñi ñànkaa gën a bëgg lii de mooy sampop yàlla nag lii mooy sampop yàlla wallaahi ay bu la yàlla sampee moo tax 2023 gii dina xumbata neex oh Ousmane Sonko kii yëtt yi yaa ngi ñoo nëbb sa bopp de wax ñu yàlla kan ah waa baax na